Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi kon ñëw ci jotaayub ñeenteel ci xadisu ñeenteel bi. xadis bi mi ngi tàmbalee wa an abi qatada alxaaris ibni rabii radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نكمم قام تخوانا فيهم تنيوم فذكر تمتد لهم نيلين أن الجهاد نك جهاد في سبيل الله تيون يالا والإيمان أقم بالله تيالا أفضل الأعمال موغن تجفي فخامت جك رجل الواي فخال توخ يا رسول الله يوين تبيالا بي araayta wax ma in xutiltu ndéem rayef na ma fi sabilillahi ci yoon yàlla tu kaffaru def na far xanni walis man xataayaaya samay ñaawteef fa qaala ta wax laxoo ñal ko rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam naam waaw in xutilta ndéem rayef na la fi sabilillahi ci yoon yàlla wa ante te yow saabirun aji muñ nga muxtasibun aji sàkku tiyaaba nga muqbilun di aji dëgmal xayru mudbir koog di aji wane ginnaaw summa qaala topp wax rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa xulta naka nga waxe woon xaala mu ne araayta wax ma fi sabilillahi ci yoon yàlla ndax def na far gëm moo gën ci mboolem jëf yi ndax jihaad moom ku koy def day joxe jëmm joxe alalam te mooy taxit baatub yàlla bi féete kaw. naka la yonent bi wax loolu rek am benn waay bu jub yonent bi dama bëggoon nga wax bu ma xeexoon ci yoon yàlla di jihaad mbay te yàlla rekk tax te dawoo bañu rey la yàlla dana la jéggal waaye ba mu des bor. ne ko Jibril wax na ma léegi ne ma bor moom dara mënu koo far moom fay rek. nga xam ne kon moom boo xoolee jihaad li muy màgg saxaaba yi nga xam ne ñoo daa ànd ak yonent bi di ko def sallallahu alayhi wa sallam képp kuñ ci rayit bañ ne shahid la bu amee bor bu mu yore loon kenn balaa dugg àjjana dana ko fay wala xanaa suñ boroom gërëm ko lool gërëm loo xam ne da koy fayal bor ba. waaw loolu da nga ci jàngee ni xaqi doomu aadama yi moom moo gën a diis xaq yàlla rawatina mbirum bor moom dafa yéeme lool ndax boo demee ci alxuraan am na ci laaye joo xam ne moo gën a gudd ci alxuraan ñu koy tuddee ayatul mudaayana
mu tàmbalee yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamma. laay jooju moom laay ju yéeme la, ndax suñ borom ni mu ci leerale nañ war a leblante ak anam yi ñu war a jaar yépp ba kenn du amel kenn dara ci xàq. loolu moom ak yitte ji mu ko jox ci laay ji yéeme na lool. jullit bu ne war na koo seetantal bu baax a baax a baax. xëy na daañu ko mas a leeral. laay boobu moom moo gën a gudd sax ci alxuraan. xadis bi ci topp mi ngi tàmbalee wa an Ummi Salama radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na innama ana naka basharun innakum taxtasimuuna ilayya jëm ci wa la'alla ba'dakum wax leen leen ci yéen alxaam digg xujjati ci la yem wax man de nit laa ni yéen nit rek laa. ñaar danañ ñëw ci man jotee ci am mbir mën nañu am coowal suuf wala dara di ko xëccoo ma leen di àtte, waaye da ci am koo xam ne moom day ñeme yàlla day mën a wax lool ndax laaj nañ ba dama waxee day mel ni moom moo am dëgg wax dara amu ca moom moo tooñ. andi bi ñu ko xam ne moom def daa wax a wax rek moo am dëgg jël yëf jàpp jox ko jël jox ko mu jàpp ne sawara mooy boo liggéey ci war na ko sawara la jël rek te ba liggéey faaw nu attewaat ko.